waaye am na ci mbër mu mag moo xam ne fii may waxee yow nii du yàgg dara dana faatu. ndax xam naa Ousmane Sonko bu baax bu fekkee alal la wala lu mën a doon amul lu ci fëkk bëtam rawatina Bassirou Diomaye Faye bi nga xam ne maanaam moo jiite tamit Sénégalais yëpp mooy ñun nan maase dal te maase tamit ànd ñaanal leen te maase jàppale leen ba li lu bëgg ñoom mu am ci réew mi ndax réew mi nag dinaa la wax tuuti dafa yàqu de ndax ñii nga gis ñuy jàpp ñëpp danoo tasaare réew mi jël milliards yeeg yëpp yóbbu Farba Ngom waxoon naa ko ne ko danañ ko jàpp. ne woon naa ko danañ ko jàpp Farba danoon génn naan nañ rey nañ def nangam te xamoon na ne nit ki li ngay yéenee. nit ñi loolu mooy këpp ci sa kaw. li ma bëgg daal mooy réew mi ne ñëpp maase ànd ak dal te xam ne réew mi dana neex tey dana taw féexe tey dana am jàmm te lépp loo xam ne lu fi jóge woon la. dana fi dellusiwaat loolu moom man maa ko wax te fu leer laa ko teg. jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xamante ne yéenay topp site bu mag bi di Rewmi Média di site askan bi gannaaw ba ñu leen nuyoo amati mbégte contentement mbokk yi ñu dikkaat ci Seyxul Lasrar Serigne Mor Ndiaye mu Serigne Fallou mbokk yi jëmm ji bu ngeen ñu ko jàkk xam ne faj aajo lu mu man la mbokk yi jëmm ji bu ngeen ñu ko jàkk xam diggante ak boromam mbokk yi jëmm ji bu ngeen ñu ko jàkk xam ne ku yàgg sonn ci lasraar la mbokk yi danañ ñëw ci li nga xamante ne moo di actualité waaye la avant tout dañuy bàyyi Serigne bi mu daal di nuyoog yéen Serigne Mor Ndiaye mu Serigne Fallou. ok Cheikh bi maa ngi lay nuyu maa ngi lay siyaare bu baax a baax. te di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax. di la wax ba yéen a ngi ci jàmm. di leen siyaare bu baax ci teew gi ngeen fi teew. di ñaanal tamit Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wér. di ñaanal borom terex yëpp. di ñaan réew mi yàlla fi saa borom def jàmm. amiin kon bisimilah. jërë ngeen jëf mbokk yi kii mooy Serigne Mor Ndiaye mu Serigne Fallou faj aajo mooy yitteem waaye du ma ne Sénégal xam nañ ko Sénégal dépassé nañ koo xam. mbokk yi boo bëggee xam kan mooy Serigne Mor Ndiaye mu Serigne Fallou demal New York mbokk yi boo bëggee xam kan mooy Mor Ndiaye mu Serigne Fallou demal bitim réew moo ca dem rek am na ñu mu cay jëflanteel ñoo xamante ne tabarkalla gis nañu ak manu ñaanam lépp loo xamante ne gis nañ ko defal na leen ko teg nañ ci seen gët sëriñ bi ñu fas yéene waxtaane li nga xamante ne moo di actualité bu ma nee actualité nag yàgg ngaa génn di wax ci réew mi loo xamante ne kenn du ko dindi ndaxte sa xam-xam bari na lool tabarkalla ñu bëree bëri rafetlu ko sëriñ bi ñu fas yéene ñëw ci mbër mi nga xamante ne daat nañu koy teg loxo turam di wuyoo ci Niang Ballo moom mi doon jàppante ay takk der jàppante googu ba mu doon dawal otoom rëcci di dawal otoom def benn soog bàyyi fa oto ba maanaam am oto bu mbëkk bàyyi fa otoom démb nag lañ ko teg loxo ci aéroport Blaise Diagne ngir ne da doon jéem a daw sëriñ bi tabarkalla sa xam-xam màcc loolu jëm ci actualité saa soo waxee ci réew mi rek dana jur njariñ sëriñ bi boobu les actualité noo ko gisee. waaw kay Cheikh bi maa ngi lay siyaare bu baax. te di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax. di la xamal ne maanaam mbirum làmb. waaw maanaam dama ci dul baaxoo di ci wax. waaw waaye am na mbir yu bari yoo xam ne dina ci xew. yoo xam ne mënees na ko leeral. comme laaj nga ñu ci. waaw waaye daal li ma la ci mën a wax te nga mën cee bàyyi xel bu baax a baax. waaw mooy na nga xam ne kooku ci jëmmam ay mbokkam. waaw buñ ko mënee. waaw nañ ko jóg te sàkkal ko sarax. waaw nañ ko sàkkal sarax. mbërum parcelle bi. waaw nañ ko sàkkal sarax te ba ca toppit mooy. na doon bisu ajjuma buñ jullee ba pare. tisbaar nan wut lu toll ci soow limu 27. ci ay kaas. waaw ñu defar ko ba mel ni ñoom ñoo ko war a jëfandikoo. waaw ñun nakkal ko lu toll ci tamit 20 nakk ak juróom-ñett. waaw ñu saraxeel ko bu waxtu ajjuma buñ ko jullee ba pare. nañ ko saraxeel. waaye li ci gën a garaaw mooy mbëri il faut ñu def faire attention. ndax lan. waaw parce que dama gis ne fi mu toll nii seen i mbir. waaw am na ci koo xam ne mën na maa siti turam bu la neexee ñu tudd turam directement. waaw bu la neexee tamit ñu bàyyi ko noonu. waaye am na ci mbër mu mag moo xam ne fii may waxee yow nii. waaw du yàgg dara dana faatu. looy wax nii waaw mbër mu siiw la moo xam ne maanaam adduna bépp ko xam. waaye du des na tuuti dana faatu. la ilaha illallah ko def ak fam xewee. ak nam demee. waaw loolu mënut cee gudd fan. faaw day faatu kenn mënu ci dara. allahu akbar loolu moom nañ ko bàyyi xel te li ma la xam ne nga jël bi boo xam nga bind ko. mbër mu siiw la. mbër mu am tur la mbër mu àdduna bépp xam la. waaw du yàgg dara dana fa bàyyi ko. loolu moom maa la ko wax
waaw loolu amul ma dem te ñëw loolu moom maa la ko wax. ay gàllankoor yoo xamante ne ay dañ ko gàllankoor yoo xam ne te tawat la joo xam ne moom xam na ko mi ngi ci yaramam te fu ne dugg na fa mënut a wér waaye ay suñu borom dama ci woon ay mbiram bi ci guddi ma gis lu doy waar loo xam ne maanaam du loo xam ne mas naa leeral lépp. waaye nanu bàyyi xel te lii ma leen wax tuuti ci kattanug yàlla ko mbaaxam doo dox tuuti te néewuñ la faatu. la ilaha illallah kon ñoom seen biir tamit nañu bàyyi xel. waaw xam ne àllaaxira am na. waaw te it mbirum làmb. waaw rek dafa araam. léegi boo ci dolliwaatee ne di gàllankoor ay doomu aadama yaa ngi sarse sa bopp. wallahi te ku ne da nga xam ne bis dana jot ñu takk say tànk. takk say loxo. gas la ba mu xool ñu dugal ci bàmmeel suul la. te boo sa jëf. lu mën a doon doo ko fekk. kon nañuy bàyyi xel bu baax suñu digganteeg suñu morom yi. la nga xew sa digganteeg yàlla nag. loolu moom sa digganteeg sa borom la. waaye nag suñu digganteeg jaam ñi nañ koy sàmm bu baax a baax a baax. dëgg la waaw loolu mooy li gën. sëriñ bi ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi ñuy laaj réew mi mu mel ne yu bëree bëri dige woon nañu ko waaye jamono ji ñenn ci askan bi génn nañ ne seen yaakaar tas na ci réew mi ndaxte lu bari lu ñu leen digoon tegaguñ ci seen bët sëñ bi. waa xam nga état bi. waaw yàlla dogal na xam naa ci lu bari. waaw te peeg naa ci lu bari tamit. état bi waaw te téye naa ci lu bari. loo xam ne. su ma ko waxoon 24 heures. waaw lu ne mën naa xew. waaye li ma bëgg ñu xam ko te bàyyi ko xel. waaw mooy sëriñ dafa am. waaw. ma riirandoo am. waaw dafa bëri ñu ne ci biir sëriñ si. waaw te duñ ay sëriñ. la ilaha illallah. man neexaluma kenn pour nga ñëw ma ñaanal la. man lu wér laa yor. di ko jëfee toog ci lu leer. bi jàng jotee dañoo jàng. waaw bi gëstu jotee dañoo gëstu. waaw di lekk lu lew. waaw te duñu mooy yàlla lu ñaan saa borom mu am. loolu dama bëgg mu leer. ba ci ñi may jëflanteel. waaw yaa ngi dégg. du ma ci wax mukk nit loo xam ne mënuma ko lépp loo may ñaanloo te mënuma ko. waaw dama lay wax ci saa si ne la loolu nga may ñaanloo sëñ bi mënuma ko. parce que nag sukk du tee yóbbu say wóom. te dëgg du romb ay nopp. dëgg la waaye ci côté boobu ngeen wax ci wàllu régime boobu. waaw mooy bi ñu fi toogee ak léegi. waaw mënaguñ fee liggéey lu tax nit ñi mën leen fee xeeb wala ñu mën leen fee nawloo. dëgg la parce que dañoo fekk réew mi lu ci bëri yàqu. waaw léegi nag ni mbir nag boo ñëwee ci bërëb mu yàqu. waaw nga toll ci di ko defaraat. waaw faaw mu am ci ñu metti ñi muy metti nag mooy ñi nga xam ne seen loxo jotu seen ginnaaw. mais ñi yàlla dogal seen loxo jot seen ginnaaw du metti ci ñoom. déedéet waaye nañ xam ne lépp ak defar rek lañ ci jublu. waaw waaye bu nu defee ndànk rek maa ngi wàcc yàlla. bi léegi la si. lépp dana lijjantiku. sa benn jafe-jafe du am. ndax xam naa Ousmane Sonko bu baax. waaw bu fekkee alal la wala lu mën a doon amul lu ci fëkk bëtam. déedéet rawatina Bassirou Diomaye Faye bi nga xam ne maanaam moo jiite tamit sénégalais yëpp. waaw mooy ñun nan maase dal. te maase tamit ànd ñaanal leen. te maase jàppale leen. ba li nu bëgg ñoom mu am ci réew mi. ndax réew mi nag dinaa la wax tuuti. waaw dafa yàqu de. ndax ñi nga gis ñuy jàpp ñëpp. danoo tasaare réew mi. jël milliards yeeg yëpp. waaw yóbbu Farba Ngom waxoon naa ko ne ko danañ ko jàpp. moom Farba Ngom. ne woon naa ko danañ ko jàpp. jàpp nga nag teguma ko ci maanaam. waaw ci xam-xam ak yooyu déedéet dafa am loo ci xel nga koy teg. waaw parce que mënoon nekk ci réew mi. waaw mel ne yow yaa moom réew mi. nga ne jàpp ko tegoo ko. teguma ko woon ci xam-xam. dama ko teg ci logique. dafa am loo xam du ma ci teg xam-xam. parce que xam-xam du man lu may fowee. déedéet lu ma jàng la xam ko daj ko dem ci réew yu bari gëstu ko. daj ci lu ne. kon du ma ko saraxee ci ay wax. waaye dafa am lu losigul. bi jamono ji metti réew mi metti nit ñi di wut ay wàllu. Farba danoon génn naan nañ rey nañ def nangam. te xamoon na ne nit ki li ngay yéene. waaw nit ñi. loolu mooy këpp ci sa kaw dafa am lu ñu wax. waaw dañ ne maanaam booy ñaan ci réew mi jàmm. waaw bu ko ñëpp mun tam. waaw yow mi koy ñaan da nga ko am. te loolu ci laa ne. moo tax man damay ñaan réew mi saa su ne ak waxtu ne ak heure bu ne. muy am jàmm. dëgg la bu ko ñëpp mun tam it danaa ko am. nguur gi la ci bëri ñoo xam ne samay xarit lañu. yàlla dogal na du ci wàllu ñaan mais samay nit lañu. di samay xarit. ndax waxe ci réew mi dafay jafe. waaw ndax dañuy jàpp ne dafa am foo far. waaw waaye man loolu taxumaa jóg. li ma bëgg daal mooy réew mi ne ñëpp maase ànd ak dal. te xam ne réew mi dana neex. tey dana taw féexe. tey dana am jàmm te lépp loo xam ne lu fi jóge woon la. waaw dana fi dellusiwaat loolu moom man maa ko wax te fu leer laa ko teg. loolu moom nañ ko bàyyi xel. te li ñuy defar nii. waaw defaruñ ko ñu ngir suñ jëmm ñun. dañu ko defar ngir suñu njaboot ëllëg. dëgg la ndax réew mi li ñu fi yàq dafa bari. dëgg la. boo xoolee ci Covid bi leneen dafa yàqu dafa bari. te loolu lépp mi ngi ci ay gafaka ñu denc. nan ko loolu nag faaw mu génn dellusiwaat ci loxoy nguur gi. ñu mën a xam fu war loolu war a jëm ndax alali mbooloo kat deesu ko séddoo. dëgg la ndax it dañuy wax ne maanaam am nen bu ko mbooloo bokkee. waaw
maanaam dee su ko baxal. déedéet. déedéet dañ koy mayonnaise ku ñëw sëpp loolu nag lañ waroon a def defuñu ko ñoom ñu baxal. waaw féetewoo ko moom. dëgg la looloo tax yi fi jaxasoo. waaye nanu teey te def ndànk rek. lépp dana lijjanti ko. barke Xaadimu Rasuul. lépp dana lijjanti ko. waaw jërë ngeen jëf mbokki internet yi ki ngeen jàkkaar lool deesu leen ko présenté macha allah xam-xamam bëri lool tabarkalla du ma ne réewum Sénégal ñoo koy jobee ñoom dong waaye boo demee bitim réew ma xam nañ kan mooy Serigne Mor Ndiaye mu Serigne Fallou liggéey bu am solo bi nga xamante ne mi ngi koy amal waaye di ko jëme ci jaam ñi saa su nekk Serigne bi dañuy ñëw li nga xamante ne rek moo di sa mboor di sa wàllum ñaan yàlla tabarkalla nga sell ci lool macha allah am ci xam-xam lool Serigne bi seet mu mel ne Serigne su bari dañuy xëntu woon ni dañ koo man ba noppi yombal ko lool Serigne bi seet naka nga ci def ak naka nga Serigne si nga xamante ne dañ ko yombal. waaw xam nga seet. waaw. du lu yomb. aha déedéet. non yombul de. du lu yomb de. seet. mooy nga ñëw yow bu fekkoon seet yomb na. waaw boo tawee de jël nga dem hôpital. waaw ma demal ci pharmacien mu jaalee garab nga naan ko. déedéet soo agsee ci saase médecin bi boo yegsee da lay laaj yow lu lay metti nga ne bopp. tànk ndigg mu ne nu lay dikkee. nga ne ko yaram bi di leen mu def nangam. xam nga wax ji mënoon na koo doy. dëgg la naa la waa bisimilah daal di jël am lu mu la solal. toog xool heure ba. am lu mu dugal ci nopp ya. am lu mu la jox nga dugal sa poq daan téye. ba sonee mu rocc ci xool looloo lu ñuy seet la. dëgg la de. nit dafa bay bunt fukki bunt ak juróom-ñett la. effectivement léegi fukki bunt ak juróom-ñett. su ñëwee tey mën nga ko xool. mais nag façon seet yi daa bari. am na ñoo xam ne dañuy ramlu. waaw am ñoo xam ne dañuy listixaar. waaw am ñoo xam dañuy seet ci ndox. waaw ñun nag yàlla dafa dogal. waaw danoo peeg seet yëpp. bu dee ci ndox. wala muy ci kurus. yaa ngi dégg. wala lu mu ci mën doon ci façon seet bu mën a doon. waaw peeg nañ ko ba toog. seet waaye li ci gën. waaw mooy listixaar war a ramlu. est-ce que xam nga ramlu maanaam sëriñ su baree bari ñu ngi dox te mënuñ laa ramlu lu ko fi indi. ramlu. waaw rab bu ñuy wax wel. wel moo fi indi ramlu. moom moo daan def bala moo toxu ramlu. seet ba xam fi mu jëm baax na. wala baaxul ndax bu fa demee dina fa am ndam wala fa am ndam. mu doog a yanu ay bagaasam daal di dem. dégg nga moo tax seet. nit mënu ko ñàkk ba ji def moo xam ci yoon. moo xam kër. moo xam oto. moo xam soxna. moo xam voyage. moo xam ci barabu liggéeyukaay. bu mu ci mën doon bala nga caa dugg na nga ko seet. ba xool tabixa yi. xool buruj yi. xool kaw-kaw yi. xool rawaan yi tamit ba xam ànd nañu. waaye yii yëpp nag bu fekkee amul. man nga am jafe-jafe. léegi nag ñii ñaanloo dafa am benn affaire bu ndaw boo xam ne. moo leen xaw a jafe. ci ñaan. mooy li leen di xaw a jafe ci ñaan mooy. mooy lan. ñii seet. mooy mën ngaa seet lool. te doo mën a ñaan waaye doo mën a ñaan. la ilaha illallah. léegi nag loolu. sëriñ bi mën a seet du yem ci seet gi. boo gisee ñu naan sëñ ba ma seetee moo ne gis na ma daal bi ma ñaanalee gisuma ko daa yëmut ci lim man. daa mën a seet waaye mënut a ñaan. léegi nag kii sëriñ bii. seetloo nga ko. mu seetal la gisu la de. waaye daa am cër suñ borom. loolu mooy xijaaba. dafa yor turu yàlla di ko liggéey ba mu dox ci yaramam. jaxasoog deretam. su defee yàlla mooy def su dindee yàlla mooy dindi. loolu mooy ijaaba waaye mënut a seet. léegi nag boo dalee ci kawam mu seetal la. nga ne ko dinaa la waat te waatoo ko léegi da ngay jàpp ne gisu la waaye bu la ñaan leen gis lim la wax. dégg nga wax bu baax a baax. waaw léegi nag boo jàngee da ngaa jàng seet ba pare. damaa bëgg xam-xam ñu toj ko. bu fekkee da ngaa jàng seet ba man ko. da ngay jàng faj. da ngay jàng faj. dem jàng ji xam-xam. soo ko jàng jee ba pare. nga dem jàng ji sunguf. waaw parce que sunguf da cee am loo xam ne am na ci bayiti secret yoo xam ne. dafay ànd ak sunguf yi nga xam ne moo war a àndal. léegi boo ko xamul jël alxuraan ci kese joxe ko. mën naa bañ a dox am na ñoo xam ne seen rawaat bëggul sunguf. alxuraan la bëgg. léegi nag boo leen ñaanal ci alxuraan ba pare. dafa am sarax yoo xam ne mooy composé ji ak ñaan ga. la nga ko ñaanal mu mën koo gis. bu fekkee nag wàllu sunguf la am na ñoo xam seen rawaan sunguf la bëgg. waaye soxlawul sarax. am ñoo xam ne soxlawul alxuraan soxlawul sunguf waaye lim soxla mooy sarax. léegi kooku boo ko seetalee ba xool tabiam. xool burujam xool ay kab-kabam ak yooyu ba pare. ci biir façon biddiw yi nga ko war a xool. léegi nag sarax ba bu la waxee lim ba dafa am waxtu woo xam ne ca nga ko war a saraxe. mu ne la waxtu soo ko ci saraxee. dafa am lim boo ci war a sikkar. soo ko sikkaree ci lim boo ba pare saraxa ci heure sàngam. waaye dafa am ko yeeyoo sarax ba. dafa am ku ko yeewoo. waaw dafa n'importe qui déedéet doo ngay jël sarax bi rek joxe ko mu dem. déedéet il faut ñu bàyyi xel te dimbali ñu ñaanloo parce que ki nekk Europe
wala ki nekk ci réew mi am jafe-jafe ñoo wax la ko nga seet gis rek gis bunt bi daal di jël sarax ba sarax ko te xamoo heure ba ndax am na ci nit ñoo xam ne feeg ñu ngi dox di dem mënoo leen seet ba gis leen. am na ci nit ñoo xam ne feeg ñu ngi tëdd di nelaw. boo leen seetee gis leen. dëgg la dégg nga wax bu baax a baax. am na ñoo xam ne boo leen liggéeyal faaw jant bi dugg am ñoo xam ne faaw jant bi génn. loolu dafa mat a waaw yooyu dafa mat a bàyyi xel. waaw léegi yooyu nag bu fekkee xamoo ko. ba pare bëgg damay ñaan. doon ab seet kese doon ab seet kese. ba mu yàgg nga bëgg a ñaan. yaa ngi jaxase yëf yi. dëgg la léegi mooy waral ñu si bari naan dem naa ci sëriñ bu ne. waaye ba ma demee daal bay ba ma bàyyi ñëpp a yem déedéet bu ñëpp yemoon. am ñu gedd seenub cër. loolu nan ko bàyyi xel. bu ñuy waxati lu mel noonu. ñëpp yemuñu. yàlla da bi mu séddalee. dëgg la kii baaraam yi sax tolloowuñ. dëgg la kon nit ñi mënuñoo tolloo. xam-xam yi mënuñoo tolloo. kon foofu laa ciy taxaw incha allah. sëriñ bu mu mel ne kaaraange ñu bari ñu ngi la koy bàkkee. waaw kaaraange. waaw dañ koy liggéey. waaw waaye ñun suñ la ko joxee. doo ko sangoo bëccëg. lan moo tax kaaraange guddi lañ koy sangoo. waaye nag bala ñu koo liggéeyal. waaw danañ xool sa rawaan lan la. waaw parce que am na ñoo xam ne rab bi ñu yor. soo leen liggéeyalee kaaraange. waaw te xamoo li mu àndal. boo ko demee di ko sangoo mën na koo sangoo mais da koy yàq. man am na ci cangaay yoo xam ne su ma la ko joxee. waaw dafa am lu ma koy booleel. waaw soo ko tegee ci bërëb boo xëyee 24 heures boo ko laal mu yàqu. day yàqu waaw dafa am lu ma lay jox nag mu ànd ak moom. loolu moo koy aar. waaw nga ne mooy aar cangat gi ba mu yegg. bu cangat gi yeggee nag yow dafa am sarax yu ma lay digal. yow ci sa jëmm. nga dem jël ko ci sa loxo bopp. dem saraxel ko sa bopp. bu fekkee daa am sarax boo xam ne ci man la war a dépendre. ma war koo génne. pour mu gunge ñaan gi ma la jox. loolu man maa koy génneel saa bopp. ndax it sarax. bu fekkee dafa war a ànd ak ñaan te génne woo sarax ba. ñaan nga du nangu. dëgg la sëriñ nag mën naa ñaan lool ba pare boole ki sarax nga jox ko xaalis sarax mu téye xaalis ba ñaan nga doo ko gis. su boobaa la ngeen jëflante doo ko gis. il faut tamit loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. dama bëgg tamit nit ñi nga xam ne ñoo ngi ñaan la mooy ñun ci suñ jëmm. dañuy ñaan ci yàlla. dëgg la man du ma ne kenn li ma lay ñaan da nga ko gis force. effectivement mais sañ na noo ñaan ci yàlla sunu borom subhanahu wa taala. waaye képp ku nu ñaanal. ci kat nu suñu bara amaguñ ci benn retour. ñu ngi ci am ndam di ci am tawféex. waaw waaye nag li nu mun di comprendre mooy. da nga maa ñaanal. fay naa la 300 jox naa la 500 000. la nga ma waxoon gisuma ko. sëñ ba la ma wax nangam dóorkat la déedéet. man damay ñaan ci yàlla. très bien. du ma féticheur. très bien. du ma doxuma ci lu leerul. ci lu leer nañ ñi lay dox. très bien. yaa ngi dégg. saa borom lay ñaan. sëñ Fallu waaw. mu defal ma. yaa ngi dégg. waaw bu nangoo. ci mbirum suñu borom la bu nanguwut ci mbirum suñu borom la waaye la ma war def naa ko. très bien loolu na leer. sëriñ bi gàllaaj gi nga xamante ne da nga koy defar fu nekk nit di fa bàyyi ko di ñëw fii ci fi nga dëkkee di ko jël si muy gàllaaj gi nga xamante ne moo di gàllaaju tëgg yi sëriñ bi gàllaaju tëgg yi coow li bari na ci de. waaw gàllaaj googu. waaw. maanaam gàllaaju donn la. du loo xam ne lu ma gëstu jële woon. gàllaaju donoo la. ma jële ko ci sama waajur wu jigéen bi ko jur. waaw ci laa ko jële moo ko daan defar. boo gisee Mor Ndiaye mu sëñ Fallu gi. waaw loolu dafa am mbir yu ko sabab yu baree bare. du loo xam ne lu ñuy leeral ci internet la. dëgg la waaye lu jaxasoo la lool lu yéeme loo xam ne mënu neexut a leeral. man nag ñaan du ma ci forcer nit. dëgg la déedéet. dëgg la dama lay doy. waaw. nga ñëw ma ñaanal la. doyul waaw. li ma lay jox. waaw mu doy la. waaw nga sangoo ko gis ci ndam. waaw. ma jox la ko nga sikki sàkk ci. waaw boo ko sangoo doo ci gis dara. lan mooy gàllaaj. mooy. dafa am gàllaaj gu ma lay liggéeyal koo xam ne. day ànd ak téeméeri xeer yu manqué benn. waaw. téeméeri xeer yu ànd ak manqué benn yi dafa am benn xeer bu ne daa am lu ñu ciy bind. jox la nga sangoo ko mu ànd ak juróom-ñaari parfum. ak juróom-ñaari sunguf yoo xam ne bokkuñu. te benn bu ne juróom-ñaari lay doon. te benn bu ne day am xorondom. xorondom. waaw bu ko defee bu amee xorondom dafay am garabu daqaar goo xam ne day sax ca digg ba. loolu lu ñuy wuti la dama ciy def ko bàyyi ko noonu. loolu nag lu ñuy wuti la du lu yomb. léegi nag bu ko defee bu ñu la ko joxee da nga koy sangoo ñaar fukki fan ak juróom-benn ci kattanu yàlla boo ko sangoo ñaar fukki fan ak juróom-benn ci kattanu yàlla ndegam neex na yàlla. jëratul ngay dem ci benn sëriñ dafa ñaanlu. da ngay daal di te ku la liggéey dee te ku jéem ci am jafe-jafe. loolu moom na leer. moo tax képp ku ma koy jox dama naan la taajal say mbokk nga wax leen lu leer. say jabar sa lay jëkk wax nga taaj leen wax leen lu leer.
parce que buñ jéemee ci yow dara rek dañu am gàllankoor. loolu mooy li leer. waaw ñun lépp lu ñuy jëflante doomu aadama lu leer lay doon. lu dox ci loo xam ne leerut. lu dox ci loo xam ne lëndëm na. parce que nag yàlla dimbali nunu ba li as gor di am nan ko. lu nit di war a amit am nan ko kon duñ jaay suñ ngor ci dara. loolu moom na leer. damaa bëgg ñu bàyyee ko xel noonu. lépp lu ma leer rek lu ma xam la. mu mel ne jafe-jafe yi bëri na ci kër yi relation yu bëri ñu ngi am problème tamit ci sëy yi ngi yëngu relation yi ñu ngi yëngu sëriñ bi nopp ma dégg ne indi nga solution bu baax boo xamante ne dina arranger kër yi. waaw dafa am noob yoo xam ne ci saabu laa ko def. saabu waaw. yow mi ku góor. waaw. bëgg ku jigéen. waaw. dañu koy seet nag. waaw ba xam tabixa yi ànd nañ. ba nga gis sëy boo xam ne dañ koy takk du mat 1 mois mu tas. mu tasaat. waaw xam lu ko war xam lu koy waral. lan moo ko waral. mooy da ngaa topp sa bëgg. nga dem ci ab sëriñ mu seet ko ne la baaxul nga ne xamul dara. waaw léegi nag nga dem ci ab sëriñ mu neexalal la ko. wax la seet gu neex nga d'accord dugg ca say mbir tëju sa gàllankoor am léegi nga ne naa ko fase. maanaam looy boo dugg ci mbir bu topp sa bëgg-bëgg seet ko xool ko ba pare xoolal ndaw si. léegi nag su boobaa. damay am turu ndaw si. am turu yaayam. am turu baayam. bu ko defee ma seet ko yow ma am sa tur. sa turu yaay. ak sa turu baay ma seet lépp. bu ma xoolee tabixa yi ba mu ànd ba biddiw yi ànd léegi dafa am loo xam ne dañ koy liggéey ci saabu yi may liggéey jox la ko nga sangoo ko boo ko sangoo yoo ko góor ki ku jigéen ki maanaam baftu bi wal moo leen tàqale. maanaam ñu ne suba la addunay tukki ngeen tàqali ko adduna raaf. bu dee ku jigéen ki ku góor ki noonu la lay toppee. waaw waaye man ci saabu laa koy def nga sangoo ko. très bien mais boo ko sangoo ci kattanu saa borom dama ne la. yow ci sa jëmm. yaay mujj woo ma téléphone ne ma sonn naa sëñ bi ndax kii du ma may jàmm téléphone bi kar moo tax bala nga may noobloo. na nga ko topp ba mu leer. ba nga xam ne ak bëgg am na ci. nga doog maa noobloo. ndax su ma ko xasee def dootuma ko dindi. très bien na leer. très bien Serigne Mor Ndiaye. këyit ñu bari ñu ngi leen ci bàkke surtout biti réew. man sax damay jommi parfois samay service commercial damay recevoir appel yoo xamante ne dañ naan ma kan mooy Serigne Mor Ndiaye kan mooy Serigne Mor Ndiaye di ma la laaj lu baree bari. ndaxte ñu bari ñoo xamante ne jëflante nga ak ñoom ci wàllum këyit ba tabarkal la fi ne nii seen mbir mi nga baax Serigne Mor Ndiaye. waaw bu dee mbirum këyit. waaw loolu la ma la ciy wax sëñ bi mooy man ay sarax laa ciy joxe. waaw. sarax yi nag su ne dañuy xam sa tur ak sa sant. xam turu dëkk ba nga nekk. waaw muy réew ma. waaw quartier ba nga dëkk. waaw loolu lépp dama koy adat. am adat quartier ba. adat dëkk ba. adat turu président ba. ak turu dëkk ba. su ma ko boolee nag ak sa mbir xool biddiw ba xam lim ba mu jàpp sarax ba laa lay wax nga defe ko ci kattanu yàlla boo ko defee incha allahu rabbi ndagam neex na yàlla du yàgg ñu wóor na la say kayit a ngi nii. loolu moom dama koy def gratuit. loolu moom dama ci laaj nit dërëm. bu dee mbirum kayit. non loolu moom dama ci am résultat am ci résultat ba daanaka dama ciy tàyyi sax di ci développé. wax dëgg yàlla parce que du loo xam ne lu may laaj nit xaalis la. wax dëgg yàlla. waaw te it sëñ dama la bëgg a leeral tuuti ne la. waaw lu baax. waaw du yomb. sëñ ba laaj na ma lu seer. waaw. ak la ma waxoon gis naa ko. waaw ak sëñ ba la ma laaj yomb na. waaw waaye la ma waxoon gisuma ko. waaw nañ koy bàyyi xel. bu baax loolu nag baati olof la. la ilaha illallah Serigne Mor Ndiaye mu Serigne Fallou ngoog nee naa leen kii faj aajo moo ci gaaw lu mu wax boromam mu ne waaw tabarkalla fajkatu aajo bu mag bilee diwaanu Touba xam nañ ko waaye diwaanu Ndakaaru Ndiaye xam nañ ko waaye boo génnee réew mi dem ci yeneen réew yi doo fa laaj ci kan mooy Serigne Mor Ndiaye mu Serigne Fallou mais Serigne bi dañuy daal di dugg ci li nga xamante ne rek bokk na ci gàllankooru réew mi muy accident yu bari yi nga xamante ne nemmeeku nañ ko ak ñàkk bakkan gi nga xamante ne nemmeeku nañ ko jamono jilee te teguwul fenn nga jékki-jékki dégg ñu ne diw deena ci rayante goo xamante ne demul fenn ndax nit ñi dañ leen a xabtal ak accident yi nga xamante ne tey gis nañ ko. waaw loolu nag nguur gi laay interpellé. waaw dafa am sarax bu ñu war a génne ci réew mi. sarax bu ñu war a génne. waaw te defuñu ko. léegi nag bi ñu toogee ba léegi. waaw danoo topp yëf yi rek. te bàyyiwuñ xel réew mi topp lijjanti yi. waaw nanu bàyyi xel réew mi. ndax bu ñu ko defut accident yi du wàññeeku day yokku rek. ndax at bi ñu dugg dafa tàng. waaye képp koo xam ne mën nga ko tamit. waaw mën nga koo génneel sa bopp. bopp bu ne da nga koy génneel dërëm. bopp bu ne da nga koy génneel dërëm. bopp bu ne dañ ko génneel dërëm. koo koy sarax. su paree. waaw nañ xool Sénégal ñaata région lañ. waaw région yu ne dañ faa war a def 28 nag yu ñu fa war a rey. yëpp yu weex lay doon. waaw région bu ne nag. ku bu ko état mënul nag. waaw kenn ku ne na xool sa kër lim ba fa nekk. waaw kenn ku ne nga génne ko dërëm ba mu toll ci lim. waaw nga génne ko ceeb lu weex. waaw
wala sondel Waaw. wala këyit wala Waaw. soow nga saraxel ko sa bopp waaye sarax bi moom fekk génnul accident yi du tekkeeku solution boobu awma ci benn solution Très bien. mooy at mi moo tàng faaw nu génne sarax loolu nag état bi moo ko war a jël responsabilité parce que am nañu ay sëriñ lu dara ci moom am nañu ay sëriñ moom état bi waaw am nañu ay sëriñ yoo xam ne ñoo leen di seetal ñoo leen di xoolal ñoo xam ne ñu ni fat ci ay bërëb Waaw. ñooñu nañ leen wax ñu bàyyi xel réew mi te seet ko li nga wax baax a baax bu baax man nag la ma ca xam buñ ma ca laajee danaa leen wax la ma ca xam la soxloo ma seen fukki dërëm nag très bien waaye daal ndimbal gi ma ci mën a joxe mooy sarax bi bu ñu ko defee ci kat nu yàlla réew mi dana nekk ci jàmm incha allah rabbi joxeel numéro téléphone yi ak lieu yi fi ngay nekk sunu numéro daal waaw moo nekk 78 547 69 83 waaye mënuñoo wax ba mbax ji daaneel te duñ la wax ne la am nañ fi garabi kàttan yoo xam ne képp koo xam ne dangaa bëgg kàttan gu wér incha allahu rabbi dañ koo liggéeyal ab néeg sax moom teg ko wala neex ànd la soxna si ñëw bu ngeen sëyu lu ëpp waxtu waaw du fay doo fay bu la neexee du fay kooku moom mooy di leer loo xam ne amul benn effet secondaire dugal nañ ko ci laboratoire xool ko bu baax a baax ba xam ko très bien jar bu ko très bien waaye nag bu loolu jàllee waaw bayre yi ñuy liggéey képp koo xam ne ku ci bëgg la tamit ba léegi am na muy bayre xaal yi nga xam ne moom la ñuy liggéey waaw nga xam ne kilifa yu bare fii bayra xaal ñoo leen ko liggéeyal bayre boobu ci xaal lañ koy def dafa am càngat yu muy àndal nag waaw yoo xam ne buñ la ko joxee ci kat nu saa borom boo mënta xam xaal bi ci nekk ñaar doom la waaw munoo xam ñaata nit lay gane si La ilaha. bayre boobu moom ci kattanu yàlla ba léegi mi ngi disponible mi ngi am waaye nag jamono yi daa manqué woon waaye fii may wax ne disponible naan na képp ku ko bëgg incha allahu rabbi am na fi incha allahu rabbi waaw bitim réew it xam nañ ko bu baax waaw jamono yi ci ginnaaw foo dem ak xaal doo ko gis ndax boobu réew mi dañ koo songandoo woon waaw moo tax it fi ñu toll nii moom képp kun ko jox boo mënta am xaal da wutal xaalu munoo très bien nga opéré wala xaal sax bi bu mënta am yow mën nga ko waaw man waaw mën na bu fekkee ñi nekk bitim réew la waaw ñaar dañ koy joxaale CP ñu indaale ko ndax dafay manqué foofu waaw waaye su fekkee ne da nga amul xaal na nga wut xaalu munoo nga opéré ko dugal ci téere bi ñaar la waaw soo paree nga tëj ko nga gas ci digg place ba mu xóot waaw nga suul ko boo ko suulee nag tegaat karo bi waaw léegi dafa am ay wérdu yoo xam ne day ànd man maa koy def waaw wérdu yooyu nag mooy doxal jëmmi xaal bi waaw léegi de bu loolu jàllee dafa am looy sangoo loo xam ne la ko jox nga sangoo ko day ànd ak juróom-ñaari parfum yu bokkul très bien juróom-ñaari parfum yu bokkul yooyu mooy ànd ak cangaay nga sangoo très ci kattanu yàlla ko mbaxam incha allah boo ko defee ci kattanu yàlla képp koo dendal boo jaayut ba jeexal du jaay très loolu bien moom na leer Serigne Mor Ndiaye incha allah rabbi jërë ngeen jëf mbokk yi lii la ñu leen indiloon ci jëmm ji nga xamante ne moo di Serigne Mor Ndiaye mu Serigne Fallou tabarkalla faj aajo nee naa leen mbiram la képp ku ko bëgg a xam mën ngaa génn réew mi wala sax nag jur ngay génn réew mi mën ngaa ñëw ci dëkk bu sell bi di Touba doo laajte kan mooy Mor Ndiaye mu Serigne Fallou Serigne Mor Ndiaye mu Serigne Fallou tabarkalla faj aajo moo ca gën a gaaw nee naa lu mu wax boromam mu ne waaw ndaxte tabarkalla jëmm ji boo ne ko jàkk xam ne ku ragal yàlla la Serigne Mor Ndiaye mu Serigne Fallou numéro yaa ngi noonu ci barre d'écran bi képp koo xamante ne soxla nga ko ak ci lépp loo ko mën a soxlaa boo ko woowee di nga ko jot léegi nag jaaro yi ñu doon laaj jaaro yi mooy jaaro yi ñuy liggéey waaw jaaro yi ko amul ñaar fukki at ak juróom benn ñaar fukki at ak juróom benn waaw jëru nga ma ciy woo mooy 26 ans day màpp 26 ans ko amul ci at waaw jaaro yi ñuy liggéey jëru nga ñu ciy woo très bien incha allah rabbi baax na jërëjëf kon mbokk yi lii la ñu indiloon ci Serigne Mor Ndiaye mu Serigne Fallou ngeen dégg jaaro yu am solo yoo xamante ne mi ngi ciy dimbali jaam ñi jaaro yi nag man duma leen wax li ci nekk waaye képp koo xamante ne woote nga ci boobule numéro dina la wax lan mooy njariñul jaaro yi nee naa leen foofu dama ko fiy def ko dinaa dil si waat du yàq dara Serigne Mor Ndiaye mu Serigne Fallou ci ay njariñ yoo xamante ne fas yéene ko fësal waaye fas yéene ci dimbali jaam ñi waaye sëñ Bay maa ngi jégalu tuuti waaw waaye maa ngi sant Gambien yi Gambien yi ndax yàlla dafa dogal damay dem Gambie lu bari waaye maa ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm ndax dañ maa sopp lool te dañ maa bëgg nag waaw maa ngi leen di ñaanal képp koo xam ne yaa ngi ci diwaanu Gambie tabarkàlla maa ngi ñaan yàlla na saa borom yokk soow fan yow guddal soow fan yow wéral say cër yow di ñaanal tamit ñi nekk ci bitim réew ñëpp rawatina ñi nekk Amérique tabarkàlla Espagne Italie France bëri naa fa ay soppe bëri fa ay xarit tabarkàlla waaye ji nga sëñ bi weeru koor gi ñu nekk waaw maa ngi siy ñaanal client yi may jëflanteel lépp lu ma jëflante ak ñoom maa ngi ñaan ci barke weer wi waaw yàlla na nu gis loola ba gis lu kawee seen loola lu ko gën a fawxa ndax dama ci am client yoo xam ne dañoo baax lool waaw dañuy yëkkati seen alal di ma ko may te tax duñu sequk ñaan ndax lan disponibilité bi mooy woo gi di ma jot ak ndeysaan di jëflante ñoom ñu jot seen i ñaan loolu ci dañ kontaan lool di ma réclamer nag ñu baree bari ñoo xam dañuy jël seen ñaan jël seen xaalis te duñu leen jox seen ñaan loolu ñu koy def nañ ko bàyyi ndax adduna amul solo
te adduna dafa gàtt ba pare te dafa jeex Ayca. te mënu fee dund lu romb juróom-ñaari fukki at te faatoo wala ko ëpp kon ñoo ngi jégalu ñëpp di ñaanal ñëpp di ñaan saa borom réew mi yàlla na fi saa borom def jàmm di ñaanal ñi nekk ci kaso yàlla nañ saa borom génne ñi nekk ci hôpital yàlla na sa borom fëgg seen bopp bu ñu génn ci jàmm ci barke Cheikhouna Cheikh Ahmadou Bamba ci barke Sëñ Fallou saa waaje jërë ngeen jëf jërëjëf